da ko toll foofu parce que Eumeu Sène làmb ji commencé na ko ëpp doole bu nee ba tim benn xale bu ndaw naan kanamu jànk nga yor comprendre nga kanamu jànk nga yor ak ay kenn musula dóor sa yor ay maa daan Modou Lo ki ka daan ki nga nangam maa ka nangam da ngay xam ne Eumeu Sène après maturité bi ñu doon xaar si moom gisuñu ko wax ju bari leen gis si moom ak li nga xam ni kii na quoi jéem na napp nit ñi ay musoo am doon jànk xam nga yooyu wax yooyu la fa doon wax ah mais au passage ñu ngi koy nuyu ah di ko gërëm di ko wax da doon si calculer mais bu Franc moom arbitre nee na prix mooy dagg na jénjee jëm sa kaw nga xam loolu ngay mel ni gaz bu ndaw. internautes yi safoo di seetaan Sénégal instant ak ci Boys TV People 24 mbégte contentement tey nag yaakaar naa Gora Mbaxal lañu daal di seet si nar a waxtaan ak moom si lu bëree bëri donte ne gëjoon na génn mais tey yoon la ñu daal di koy fekk fii te tey nag dañ koo fekk si terrain bi muy football yi day wane ni Gora nekkul day toog rek des fois day génn xam nga ñëw football fii nii ànd ak gars yi petit camp mooy loolu Gora bàyyiwul boppam mais tey nag balaatu ñu bàyyi ko mu nuyoo war nañu waxtaan lu bëree bëri parce que gars yi doon nañ koo xaar Gora Mbaxal génn ngir mën a exprimer wu waxtaan si li nga xamante ne moom mooy combat yu bëree bëri yi nga xam ne xew na fi parcelle gars yi Gora ñoo lay nuyu di la ziar. yee maa leen di ziar jàmbaar gi xam nga di leen jox seen wàccuwaay seen déplacement bi ngeen def di wax bismillahi rahmaani alhamdulilahi rabil alamin sant yàlla bu baax fii ngeen ma fekk xam nga sama lieu de sport la xam nga dama ñëw sama gars yi petit camp sama waa équipe bi xam nga fi la ñu petit camp yi quoi comme sunu équipe bi maay président bi te ñu ngi waajal nawetaan yi temps yëpp géej laa doon ne année bi yëpp géej laay ne ak gars yi mbëri mais comme ñu ngi si période waajal nawetaan ñu ñëw fii di defar wax xam nga ànd ak quelques équipe bi quelques joueurs yi dóor si mu daanu quoi xam nga moo tax sport xam nga dafa baax quoi léegi nag comme li nga wax si commencement bàyyi ma sama bopp nit du bàyyi boppam man xale bu ndaw laa tollu ma fu may bàyyi sama bopp man sport dama ko bëgg kon xam nga yaa ma gën a xam daal waaw peace and love yaa ko fa am daal nga ñëw fii pour encadrer booy accompagner leen quoi. waaw di yëngalaale sama yaram xam nga yëngalaale xol bi xam nga sportif laa quoi man du ma kii Gora damay ñëw parce que demoon nañ fi nga xamante ni moom mooy Casamance muy Ziguinchor yaakaar naa demoon nga gis nañ fa image yi mais gars yi dañ doon laaj ñu bëri di laaj diggante combat ki nga xamante ni moom mooy Franc Eumeu Sène parce que coow li bëri na d'après bu ñu defee li nga xamante ni moom mooy seen première face to face gars yi naka nga gisee li nga xamante ni moom mooy seen première face to face balaa ñuy ñëw intégralement si combat bi. waaw au passage loolu rafet la quoi ñu ngi gërëm promoteur bi di Mansour Ba ak waa jàmbaar yëpp déployé na ay moyens xam nga des centaines de millions. yóbbu ñëpp xam nga kenn amul loo koy sikkee lu dul jërëjëf mention spéciale xam nga Mansour Ba ñu ngi koy ñaanal di la ñaanal zo yow loo dund doyul yow amal jàmm xam nga jël nga sa alal bokk ak nit ñi jël nga sa alal bokk ak population Sénégal dëkkoo parcelle rek xam nga jël sa xaalis du am ak parcelle tey waa Pikine sant nañ ko gërëm nañ ko xam nga waa Malika sant nañ ko gërëm nañ ko yaa ngi dégg waa Fass Médina noonu parce que mbër yi fa jógee bari na xam nga bu doon beneen promoteur ñaari mbër yi lay yóbbu wala ñeenti mbër yi mën nga yóbbu Gora Sock général Malika Franc Eumeu Sène mais xam nga yóbbu fa lu mat 12 mbër kon loolu c'est à saluer quoi pour wan la xam nga li muy def du pour tourser du pour dara xam nga Mansour ñu ngi lay ñaanal jàmm di la gërëm parce que li nga def mention spéciale quoi wax dëgg yàlla lii Casamance dem nañ ba génn ba wax économique bi dafa dox foofu xam nga xaalis bi weccente bi dugg na génn na Casamance gis nañ seen bopp quoi kon loolu xam nga rafetlu quoi ak ñaanal Mansour ak xam nga rek jàmbaar yëpp ak kullu ku fa ñëwoon xam nga muy mbër di supporter di amateur xam nga di waykat di lépp daal artistes ñëpp gërëm nañ leen ñaanal nañ leen ñun waa Parcelles kontaan nañ ñun waa Kër Mansour Ba kontaan nañ waa Ziguinchor dalal nañu nu ñu war a dalale xam nga bëgguñu woon ñibbi bu ñu yor woon liggéeyu jàmbur fa la ñuy nekk parce que Casamance dëkk bu neex la Ziguinchor xam nga waa Kenya ñëpp nuyu nañ leen xam nga gërëm nañ leen di nuyu sama mag au passage Babacar fa la dëkk xam nga mu ngi dëkk Kanjala dem naa ba këram xam nga ak faye bi maa ngi leen di nuyu ñoom Sofia Libaas doomam yi xam nga c'est à saluer booy toogal bal du la laal fii booy xam nan ma yaa ngi dégg man la président comprendre nga di gërëm ñëpp Mansour mention spéciale amul ku nuy xaaj ak seen quoi waaw bu ñu dugg si làmba ji waxal. Franc Eumeu Sène gis nañu tey di seen première face to face gars yu bëri maanaam Eumeu Sène jaay na leen maturité parce que gis nañu gars yi ba mu ñëwee si open press gars yi yaakaar ñu bëri Eumeu Sène bu ko Franc jàppee mën na ko merloo waat wala mu nangam mais gis nañ keroog Eumeu Sène tenir na li nga xamante ne moom mooy face to face bi ba nga xamante ne deful benn kii boo xamante ni effet de boy la maanaam dafa ñëw jaay leen daal effet de grand frère. waaw Eumeu Sène li gars yi foogoon si moom andiwu ko de parce que gars yi dañ yaakaaroon ni du wax silence la ñëpp waxoon ni Eumeu Sène bu ñëwee du wax ak Franc mais après moom moo mujj bëri wax moom moo mujj bavarde xam nga doon bavardant bi di wax rek
xam nga nekk fa ay kanamu jànk nga yor ay ma daan ki daan Modou Lo xam nga bref mais ñu may ko loolu quoi parce que lamba ji kuy bëreeg Franc commencement di nga jël avance mais boo duggee ba si biir di nga xam ne jël nga ki nga war a jël waaw lamba ji da ko toll foofu parce que ama seen lamba ji commencé na ko ëpp doole bu nee ba tim benn xale bu ndaw naan kanamu jànk nga yor comprendre nga kanamu jànk nga yor ak ay kenn musul dóor sa yor ay ma daan Modou Lo ki ka daan ki nga nangam maaka nangam da ngay xam ne ama seen après maturité bi ñu doon xaar si moom gisuñu ko wax ju bari leen gis si moom ak li nga xam ni kii na quoi jéem na napp nit ñi ay musoo am doon jànk xam nga yooyu wax yooyu la fa doon wax ah mais au passage ñu ngi koy nuyu di ko gërëm di ko wax da doon signature rek làmb la mais na xam ne ñun dañuy làmb jël na làmb bu nga xam ni yaa ngi dégg du làmb yu mu daan am xam na loolu sax waaw. mais daw làqu bi Franc gis nañ ko mu ne non Modou Lo lan la mën a signature rek Eumeu Sène il faut tudd Modou Lo ba Eumeu Sène di ko wax ni ki daan Modou Lo mal da mu mel ni Modou Lo moo signature. Franc mooy Modou Lo te da ngeen xool affaire fan la jógee parce que Eumeu Sène moo fa indi yooyu Eumeu Sène depuis avant ñoo jàkkaarloo sax moom nee na ki daan xool leen kan mooy ki daan Bombardier maa ko daan ki Balla Gaye maa ko daan noo daan Modou Lo aller retour ngay xool ni Eumeu Sène moo fa doon incarné yooyu quoi xam nga rek comme moom mag la quoi day jéem a waaxu waate wala day indi ay ma xam nga mais loolu ñàkk jomam la quoi pour man parce que boo tiimee fii tey plein Modou Lo duma la aller retour daan la yaa ngi dégg yow ku daan nan la Demba Diop yaa ngi dégg nga ñëw ñu daan la amitié yaa ngi dégg Modou Lo xam ne ray rek la deseeg moom ak suul ka rakam nag moo ñëw biir Pikine la ko rakam di daane muy Franc bu la neexee na wax lu ko neex Modou Lo Balla Gaye bëréwul Bombardier bëréwul Modou Lo bëréwul Franc mooy bëre te Franc dina la woon ni man plein Modou Lo laa li si Modou Lo yëpp mu ngi si man ëmma pareel rek nee nga Franc jànk la da nga xam ne jànk bu góor la yaa ko wax nag kenn musu ko dóor kiiwam teppeeku kenn musul nee na musul bëre combat hardcore yow yaa ñàkk sa jom bay bëre ñu lay dóor ngay teppeeku ngay ubbi sa kanam ñu lay dóor ngay dem ardo ak di naan ndox ay di Franc ñàkkawul noonu fayda Franc xale la mag bu mu jàkkaarloo ak morom bu mu jàkkaarloo lu prib dib la 14 combats 14 victoire loolu mosoo ko def ku am ay 7 défaites 8 défaites. mais est-ce que lancé wu leen défi parce que foofu noonu da leen bëgg a wax ni combat bi du yomb bu ngeen ñëwee pare leen pour xeex amatul nekk fii di daw làqu. billaahi Eumeu Sène bu yombee yaa ko yombal Franc xaaru sax lu yomb Franc jéemu ko sax Eumeu Sène moom bu demal ni yow Mbappé yaa ngi dégg. c'est le parcelle. xam nga gis nga tey bu yombee Eumeu Sène bu dee da ngay bëgg lu yomb yombal ko bu dee da ngay bëgg lu xaatkoor ñun ñu si xaatkoor bi toog bu yombee moom la na xam loolu ak ay mbokam ñun yombaloon ko Franc xale la Franc bu demee ay Eumeu Sène mii bi am 7 défaites am 52 ans yaa ngi dégg ñëw tey Franc di wut lu yomb si moom kon ñun ñu ray kon ñu tëral Franc rendi ko waay. loolu la Sa Thiès waxoon te Sa Thiès dañ ko daan. Sa Thiès bokkunu man ay Sa Thiès yooyu ngeen wax ak Franc bokkunu. masi xal bi xal loolu la naar naan masi xal bi xal bokkunu naar loolu la naan masi xal bi xal bokkunu yaa ngi dégg mu ngi mel ni nga gis pay bi naan 2 bee mën a daw noonu la demee. kon pare ngeen tey jii pour jàpp Eumeu Sène at bi ne piif ngeen kii gis naa sax ngeen di joxe temps Eumeu Sène ne wàññi leen temps. bu mel ni waaw loolu Eumeu Sène li mu wax loolu dama si nangu 30 secondes la Franc di may bi mu koy maye ba léegi yàlla nga koy suturaal nee nga wàññi ko ñun yóbbu nañ ko 26 muy 26 unités yi wàññil na la si 4 yóbbu ko 26 muy parcelle 1 ba 26 wàññi nañ Cambérène wàññi nañ Grand Médine yaa ngi dégg wàññi nañ Asalem Grand Médine comprendre nga wàññi yeneen unités yi des bu yeexee rek yow yaa ki yeexal Eumeu Sène yaa fa ne di calculer mais bu Franc moom arbitre nee na prix mooy dagg na jénjee jëm sa kaw nga xam loolu ngay mel ni gaz bu ndaw. Franc Eumeu Sène mais tey jii su ma ñuy génnee si Franc Eumeu Sène parce que xam naa fi après émission bi dinaa si delluwaat mais keroog gis nañ Talfa mu génn. non avant ngaa génn foofu gis naa ñaari boy yaa ngi dégg yu dëkk Pikine koroog ñu ñoo leen ànd ak sunu biis bi dalal leen yaa ngi dégg muy am ak Pikine Dakar. ñoo leen yóbbu suñu biis dalal leen aller retour ñu ànd ak ñoom si jàmm Casamance defuñu fa 20 près mais biñ demee rek gis Eumeu Sène ñu ngi leen di dégg ñuy wax lu ne di def lu ne loolu ngeen tollool ñun teraanga leen sëkk ak yéen yaa ngi dégg da ngeen toll si làmbantu ñun dañuy làmb ngeen naan ay daje na nag Franc dañ doon corrompre 100 000 Franc dañ doon nangam xam nga yéen nooy bopp weesuwul yéen ngeen toog naan Franc da leen doon àdduna tiimal leen micro nga ay Franc nee na vidéo na leen
Franc nee na nangam ne yéen boo leen amoon jom fu Franc jaar doo leen fa jaar mais nag waa Pikine ñàkk jom weesuwul Franc duma say leader aller retour sox dañ ko duma daan ko Tyson 2 Pikine la dëkk Nguer bu Zap Pikine la dëkk Jara 2 Pikine la dëkk yaa ngi dégg ak kan des na de Ama Pikine la dëkk daan nañ fa 7 mbëru Pikine 7 mbëru Pikine la fa Ama la fa Franc daan ñu ñàkk jom dajawaat ak Franc naan ko ay nii ay naa man ñooñu. mais Eumeu Sène nee na bii du yooyu. kan waaw yow bàyyi ma waaye Franc bi mu daanee ñun sunu kii Ama bi mu daanee yenn waa parcelles yi ñun bi ñuy bëree moom dan maanu Modou Lo lañ dem andi mu ñëw pour fajal nu gàcce war bariwul nu wax ñoom ñoo topp mais bi ñu ñëwee duma leen ni leen la woon wondi na duma leen arrêté le tour saa yu ñëwee ñu duma leen ñun loolu lañ sëkk ak ñoom déggoo man la suñuy osaan lan suñuy neex lan déggoo ma de suñuy jabar lan saa yu ñëwee dañuy tëdd ñun loolu lañ sëkk ak ñoom wax ji mooy bari si ñoom mais ñun dañuy jëf yaa ngi dégg nañ Eumeu Sène naan ka wax ji bari na waaye Franc day wax di jëf boo waxee mu wax bu jëf jotee mu jëfal la déggoo ma de Eumeu yow pareel ñun dañuy làmb ba mu bëri doole barki Seydina Muhammad dañuy làmb loo yaakaar nañ lu ko raw li bay ñam bay cëppi xaraka jëkka ñam leen geen gi ba toog nekk fii nag di balballoog di garaaw waa Pikine ngay ñu lay baax na peace and love nañ génn foofu beneen science loolu nag baax na mais Talfa keroog gis nañ ko mu daal di affronté général Malika ba sax di gars yi di saaga mel ni comme si que moom moo doon bëre ak général Malika. non ndijaay mooy bëre te gis nga làmb ku si bokkul ak bokkoo si. jubo am na. góor a soog kan mooy jubo. dama déggoon gars yi ne daa jubo. waaw ba yow bàyyi ma waay yow ayoo waay tey ndijaay mooy bëre muy góor a soog gaañal boobu ànd ak général Malika te muy kii gàllaaji te mu indi woon général Malika moo fa nekk di wax ama ay mooyu débordé xam nga Talfa doo mbër Talfa lii ne ama Talfa gis si boppam wax ni que du ma ak yow làmb ji ñaar nii la yaa ngi dégg waxu fa lu ñaaw waxu fa lu koy xeebe xam nga mais waa Malika yi yaa ngi dégg gaañan boobu moo fa ne di man après ñoom Bulldozer dama leen gaañan xam nga du nii quoi laal Bulldozer parce que la ñuy làmb ñaar ñi war a signature ñëw nañ ba fii yow bari woo fa ñun ñoo leen fa ëpp bu coow du doon ñun ay nitu cooloon wala ñu doon bëgg pour yàqal yaa ngi dégg mën nañ leen jàpp foofu mais ñun duñ def loolu ñun làmb xalaatuñ ko si ay xeex ñun xamal la lan xalaat bëre yaa ngi dégg war na gën a mën a rafet waa Casamance exemple bi ñu fa def yaa ngi dégg exemple bi fa waa Casamance def tey bu doon Dakar la ñaari supporteru Pikine ak Parcelles duñ bokk jotaay ba noonu mais da ngay xool Casamance waa Casamance yëngal nañ Eumeu Sène ak Franc te ñoo bokk fi ñu toog bokk amul tribune bu leen séparé amul leen ñoom ñu toog en même yaa ngi dégg di yëngal mais tey ñun ñu jóge Dakar bëgg a ñëw yàq loolu du rafetul loolu c'est pas à saluer quoi du image bu rafet nan xoolaat suñu bopp muy Dakar xam nga nañ gën a defaraat làmb parce que làmb gagne-pain la ni waa Casamance def bu ko làmb doon def ñun kenn du ñu utal heure kenn du ñu yab dina ñu respecté comprendre nga mais xam nga am na loo xam dafa ñaaw am na loo xam c'est pas à saluer comprendre nga muy xam nga na rafet parce que làmb lépp foo la kaf fooree la quoi war nu dund ay ranking war nu dund ay mer xam nga Talfa xale la mu ngi si yoon ñu ngi koy defar te li si kanam raw li bët le retour de Talfa mu ngi ñëw ku ko bëgg di nga ko gis bu leen koy yàkkamti yaa ngi dégg bi Bulldozer mënul dëgg Kër Massar saa yu Talfa di bëre moo koy boot mooy ñëw ngemb ko yaa ngi dégg ñun ñuy dem di xeex ak waa Malika quoi loolu du image bu rafet kon day mel du dëgg parce que am na lu mu seeg ak Talfa na rafet xam nga àndandoo yi bu fu rafet na rafet fa laa war a wax quoi man peace and love waaw. affronté ki nga xamante ne moom mooy général est-ce que jàpp ngeen ne général ko li mu def est-ce que jàpp ngeen tey jii combat boobu di nga si génn. waaw mais da ngeen fàttali fi góor a def rek général ñu ngi ko passage ñu ngi koy nuyu def na palmarès bu rafet parce que ku daan Forza daan jam téeri champion góor a soog ko jëkk daan doon téeri bi jam téeri di jam téeri ñëpp bàyyi ko fi la ko góor a soog jël comprendre nga kon tey bu ñu fàtte démb général na ñëw rek ñu ngi koy xaar lu mu mën na def ñu ngi koy xaar góor a soog mi ñu gis gëléem gii ma gis ku mu ñor di nga ñëw waaw général lu mu mën na def fu mu dem na gis nañ ko mu takk mel ni pour man sax drapeau chef de l'État la doon bëree korok si saa waay Modou Lo gisoon nañ ko mu dem Abidjan doon accompagner maanaam assister li nga xamante ne moom mooy MMA bi nga xamante ne amoon na fa. waaw loolu dañ koy saluer parce que moom Papa Sow xam nga ak ñoom Jamaïcain ñoom gis nañ leen fa quoi xam nga parce que Modou international la Modou c'est le roi des arènes xam nga boo xam ne kenn notable leew ko Modou yàlla moo ko may li mu ko may roi des arènes bu mel ni gën na fi am fu ne mu ngi koy def partout xam nga en Afrique en France fu ne Modou mu ngi fay dem di représenter drapeau Sénégal moom bi mu demee dafa teewal ay gox comprendre nga mu ngi teewal ay gox foofu kon c'est à saluer xam nga Modou dañ koy saluer di ko ñaanal roi des arènes di ko nuyu au passage di ko wax ni ñun sa ni nga mel nii neex nanu
ni nga mel nii rafet na say mbokk ñoo la ko wax gërëm nan la ñaanal nan la voie bi nga nekk doxal rek jàmm rek ngay am billaahi wallaahi Modou yow jàmbaar si biir jàmbaare nga. mais si Abidjan boobu dafa am benn problème dafa am mooy coow bi fa am nga xamante ne moom mooy Zarko nag buñ nee Zarko dinañ ne Parcelles parce que gis nañ ko affinité bi nga xamante ne am na ko ak waa Parcelles. coow li nga xamante ni Zarko def na ko fa ba daal di jam ki nga xamante ni moom mooy mbokk naataangoom boobu moo doon bëreel bi nga ko yëgee. waaw loolu bi ma ko yëgee coow li bari na parce que xam nga li may gën a jëkk wax mooy Boucher seytaane la Boucher naa fekk la. Boucher Ketchup gars yi di seega nañuy wax quoi réel yaa ngi dégg Zarko li muy def kenn salué ko kenn rafetlu ko mais nit la quoi nit day juum yaa mais Boucher mooy seytaane bi Boucher naa fekk la Boucher seytaane bu mag a ngi noonu international kuy wër seytaane ak naa fekk jàppal Boucher Ketchup. da nga wax loolu. parce que xam nga lu tax waa ji li muy wax Zarko déggu ko mu ngi làkk ay anglais de Zarko déggu ko Boucher moo ko dégg mais Boucher moo doon traduire xam nga boobu mu ngi si biir di takkal Boucher ay gants comprendre nga bi muy takkal Boucher ay gants Boucher nekk fa ay dégg naa li ma dégg ay li mu wax jot koo tàppe xam nga Zarko mer quoi nit la mais xam nga gis nga Sénégal ah na ñu xool cause bi man li may wax mooy salué ma li Zarko def wax dëgg yàlla rafetlu ma ko ba si kanamu yàlla man Zarko xam nga rafetlu ma li mu def quoi mais du ma ko si mere à 100% parce que nit la day juum moom taxaw na si public bi ñëpp toog mu ni dafaa juum moom nit ku dem ba def dara ni dafaa juum loolu rëy gis nga rëy nit ku rëy du def loolu gis nga tooñ metti na waaye baaloo ko gën a metti dem na ba baalu àdduna ñëpp yaa ngi dégg gis naa ne ku ne di wax mais nit ñi ku ne yaa moom sa opinion ku ne ak ni nga koy gisee yaa ngi dégg man gisee naa ko beneen image boo xam ne comme taxaw na jégalu nan ko baal quoi nit la rayul nit deful lu ñaaw yaa def na lu ñaaw quoi wax dëgg yàlla def na lu ñaaw mooy jël ciseau boobu nga xam ne moom la ñuy defee mu xaw ko si gaañ xam nga loolu rafetul ak waroon bëreeg yooyu xam nga muy image yoo xam ni c'est pas à saluer mais dañ koy jégal parce que ñun ay jullit lañ te jullit day jégal mooy yàlla gis nga yàlla moo nu ëpp doole yàlla moo nu sàkk yàlla mooy ku nga xam ni mooy lépp te ñun dañuy tooñ yàlla ba nga xam ne tooñ ñan yàlla jégal nu gis nga saa bu doon kun tooñ rek ñu condamné la ah ñun dootuñu dund parce que ñun dañuy tooñ yàlla ba nga xam ne ñun tooñ ñan suñu borom nii nga xam ne tooñ nga suñu borom nga gis que ni mais nga suba yàlla mayaat la ay millions nga defaat loolu yàlla may la wér gi yaram kon nit day juum nit ku dul juum amul yaa ngi dégg mag day juum xale day juum jigéen day juum suuraat ñëpp ay juum yàlla buur rek dul juum kon juum na taxaw na jéggalu man de baal naa ko man yaa ngi dégg du ma si wax image lu dul jéggal ko parce que tamit man su may condamné man ki def mooy Boucher Ketchup mooy naa fekk bi. mais Boucher kii Gora est-ce que nekkul woon da doon comédie. parce que ñëpp xam nañu ko moom day comédie. wax ma léegi comédie moo andi lii. te léegi yaakaar doon ne dina yegg fii sax. waaw jeex na léegi comme egg na fii léegi nan wax fi mu àgg nag man loolu laa gëm quoi man li ma gëm rek laay wax gis nga nit man du ma man su dara amee damay xool cause bi xam nga li man lan moo ko waral parce que loo gis rek am na lu ko waral li yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole saako bu fidd du yëngatu yaa ngi dégg saako bu def dara mooy yëngatu Boucher Ketchup mooy seytaane bi man loolu dama ko meree dama koy kooku non booy Boucher yàlla baax na. mais bu Zarko ñëwee yaakaar na fa lay yem. waaw mais ñu daal koy woo police bu daal di wuyu. waaw mais dem na wuyu di dëgg xam nga xaw ma lu mu fa wax mais xam naa ne dig dem na fa wax parce que image yi mu def kuy nit bu dee juge sax di nga xam ne kii def na erreur mais reconnaître na def na erreur jéggalu na ko te nekkul Sénégal am déet comme def na ko jéggalu waxul maa tey waxul dama ko def pour lii dama juum xam nga gëm naa ne loolu la police ni ko boo ko defatee wala lii xam nga lii moo la si arrêté ko quoi. waaw parce que dëkku jàmbur boo fa demee loo fa def tey xoolal Serigne Saliou xaw ma nan ki dëkk Amérique xool tuumal boobu ñu ko tuumal tëj ka sénégalais la ñun ñu ngi koy ñaanal xam nga ñu ngi koy ñaanal gouvernement Sénégal na si taxaw parce que xam nga tey lu mel noonu day indi guerre dëkk ak dëkk xam nga Zarko li mu def mën na indi guerre dëkk ak dëkk mën na indi inondé mais ñun li ñu ñàkk di def fii ñu koy muñ moo gën a metti que li leen Zarko def. est-ce que yoon la ñuy jël licence am loolu moo kii quoi def affaire. kan moo ko jël. non kenn jëlu ko mais gars yi gars yi ko mere ñu ngi naan dañ ko war a. non CNG moom bu si dugalee loxoom rek ah CNG am du loolu du yoon parce que CNG moom MMA yoonam nekku si. mais gars yi bëri na leen CNG moom moo tax li am parce que ñoom ñooy jàpp Zarko di ko teg pression ba bëriwul. moom laa la wax moo tax man la tey CNG bu jëlee licence Zarko defu parce que tey moo leen ñoo fa woote ak wax
warul bëree parce que buñ la kaawoo da ngay toog 1 mois te dafa jël avance jàmbur tey Zarko dégg consigne boobu CNG ba bëreewul MMA amul licence CNG CNG amul lu mu siy dogal gis nga nit ñi bu nu fontoo CNG il n'a qu'à xam nga ñu teer réglé am na loo xam ne c'est trop CNG na yam si lamb ji mu ngi sanctionné mbëri nu ko neex mais fee amul droit sanctionné kenn yoon def na si gis nga lii dëkk ak dëkk la justice moo si am droit te justice woo na Zarko justice moo si am droit justice woo na Zarko bu condamné Zarko ñu ni justice moo war a condamné bu daanee Zarko ñu xam ne bu ko baale ñu xam moo ko war a daan CNG amul lu mu siy dogal. CNG est-ce que nekkul di doon défendre lamb parce que bu bàyyee mbëri di bëri MMA chaque jour est-ce que lamb du maanaam du dee. non gis nga nit da nga koy bàyyi ak wërsëgam ay MMA ay lamb gis nga wërsëg da nga koy bàyyi ak nitam nit rek gis nga nit ku soxor rek mooy def benn affaire nit def benn affaire nga yaakaar ni day xañ sa wërsëg lamb des centaines xaw ma ñaata licence fi ne booy bëri mënuñu bëri. ñu créaat beneen sport MMA Sénégal commencé gis boppam duñ bàyyi booy dem ñii taxawut bëre am déet ay yeneen Zarko am ay yeneen Ada Fass am ay yeneen Belende am ay ñoom Belende booy bëre ay ñoom Ada Fass ay ñoom Petit Lo xam nga mais nan xalaat yeneen Petit Lo yu am arène nationale xam nga ay 3 kii nga koy téye ay xale yu ndaw signé 3 MMA amul noonu xaalis mais comme booy ñu ngi siy gagné benn ressource na leen koy yéenee parce que CNG mu ngi gagné des centaines de millions te waxuñu fu mu dugg kon nan bàyyi booy gis nga nit mënoo yor siwo xaw ma nan nu mu tuddee sax siwo ndox kee yor kopp ndox nga ñëw di ko ñaan nit du soxor nit du iñaan yenn yi nga teg bët yi nit ñi yenn yi gis nga bës nan ko bàyyi mu liggéey xam nga moo Eric Fava man bës boo gisee deful yoon si làmb damay génn wax tey bu defee lu rafet si làmb damay génn man kenn moomu ma man kenn fayu ma man du ñoon ñuy fay ñu toog si rajo yi di wax ak télé yi di wax man bës fayu ma Eric Fava fayu ma Zarko fayu ma CNG fayu ma man maay fay sama bopp moo tax dama am opinion wax man samay wax nit ñi dañ koy déglu te may wax li am solo parce que ñi may déglu ñoo tax CNG amul benn droit jël licence Zarko amul benn droit de yàq làmbu jàmbur parce que xam naa ni fa la jëmi mais nan bàyyi Zarko nit waa Alburax dañ ko jox avance jox ko xaalis bu bari moog Sa Thiès ñu war a def clarification def combat bu neex CNG na génn loxoom si affaire boobu na bàyyi xale yi ñu bëre Zarko def na ba ñëpp sanctionné da ngay gis commentaire yi ku ne di saa ku ne di wax loolu rek gis nga nit bu ku ñëpp tufli nga tooy Zarko ñëpp tufli nañ ko tooy nañ ko xam nga li ma nan ko jéem a fompal mu rafet parce que ñoo bokk Sénégal lu jeex na mais ay CNG ay dégg naa ay 1 mois si dégg rek laa am gisuma nag. mais moog Ada Fass lañ tere woon te Ada Fass bëri na. bàyyi ma waaye c'est que Zarko dafa am dignité moom nit ñi xamuñu ko nii quoi ñun ñoo dëkk ak moom mais Zarko dafa am dignité te bañkat la quoi yenn yi du ko nangu xam naa ne da doon bañ parce que moo gën a jegele Ada Fass juillet la buñ ko kaawoo 1 mois yi mën na ko toog fii ak juillet comprendre nga xam naa loolu la mais comme Zarko bañ na bëriwul loolu la c'est à saluer Sénégalais yi nañuy xool loolu mais xam nga buzz loolu neexu ko tamit mais xam nga na ko jéggal xam nga buzz kenn mënu la tere nga def sa liggéey li nga war a def ko yàlla li nga war a am nit mënu la ko tere am li nga war a am barki Seydina Muhammad li la yàlla war a defal nit mënu si dara fu yàlla defaree doomu aadama àggu fa kenn mënu leen yàqal yaa ak Eric Fava dem leen ca kaw ca kanam man de Sénégal kuy def lu baax dama lay ñaanal bokkuma ak Eric dara bokkuma ak Fava dara bokkuma ak Buzz dara Buzz liggéeyuma si telem c'est rare sax ma dem fa telem xam nga parce que am na ñoo xam ne ñu fa nekk man pour ñu invité ma sax yaa ma gën a xam yaa ngi dégg dafa ñoom am na lu ñuy dund seen xol mais man dund ma lu dul jàmm comprendre nga man dama leen di ñaanal jàmm parce que man kuy liggéeyal Sénégal rek xam nga na ni maa ngi gis Lamine wax na si après ku ne di ka dal ku ne xam nga Sénégal nii la quoi da ngay génne sa opinion ku ne wax mais xam nga na rafet man loolu laay wax CNG amul benn droit li mu bëgg a def bu dee da ko bëgg a def parce que li naa Lutte TV yaa ngi dégg benn communiqué bu génn ñu ni licencié nañ Zarko CNG bu licencié Zarko teg ko si yoon boo leen ko licencié da ngeen def lu leen neex te kenn àndu seeg yéen te bis bu ma di yëgee ni génn naa woo site internet le point de presse man ak CNG bu fu ñu bëgg ñu dem. donc respecté leen sax moo tax bëriwul. voilà mais nit bu la respecté da nga yaakaar da laa ragal. li mu def élément sax yoonu CNG. waaye bu CNG ma am na nit bu CNG da nga leen respecté ñu yaakaar da leen ragal xam am na cër boo xam instruction la quoi jox na leen li ngeen moom mais ñu ni kenn faalewu leen kenn ragalu leen cër la yàlla dénk leen benn cër mais respecté leen nit ñi. looy tëjee. waaw li may tëjee mooy ñaanal Sénégal ñaanal adduna xam nga ñaanal Mansour Ba le PDG de Jàmbaar Mansour Ba di ñaanal papam muy nit ku baax père Ba
rafetlu leen gis nañ sa taxawaay si waa Parcelles père ba tey waxoon naa ko bu dëkkoon si village yi dëkkoon ay Casamance wala ay Waalo dañ koy gàmmul ndax père ba day jël alalam jël dooleem xalaatam père ba boo demee këram fekk fa da ngay yaakaar ni kii booy la barki Limaamu Laay day nekk si gars yi waxtaan tooñane moom Mansour comme ay doom baay dama lay def nii dama lay def ne dama xam nga mu nuy dundal di nu jàngal àdduna ku fekkee Mbaye Gueye bi muy ngemb fekk Tafa Gueye bi muy ngemb di la wax ay làmb xam nga fekk kon kooku père boobu xam nga ñun dañ koy téye suñu ñaari loxo c'est à saluer suñu papa père ba waa Parcelles ñëpp Mansour Ba mention spéciale ñun ñu ngi lay gërëm ñaanal la Mansour Ba saa yi xam nga amul si moom sago amul si ñun sago koro bi mu jeexee yëkkati na téléphone am woonu ku ne gërëm la bàyyi ngeen seen liggéey ñëw teewal ma ñun moom lan am mënuñu am ku la raw mënuñu am ku la gën xam nga gisuñu ku la gën ñun yow lan am Mansour barki alxuraanu kan ku nu bëgg nanu bàyyi ak yow ku nu bañ nanu naka yàlla sànni sa àll ba ñun yow lan am Parcelles li mu fi rek gis nañ ko xam nga di ko ñaanal jàmm ñaanal Parcelles ñëpp Modou Xarañ Lo xam nga ñëpp lan ñaanal amuñu kii konk amuñu xolu ki ñaan si kenn amuñu lu ñu dencal lu dul xolu julit amuñu lu ñu ñaanal nit lu dul jàmm xam nga gërëm leen sant leen di ñaanal àdduna bi yëpp xam nga aw ma daal xam nga xol bu rafet ak fierté bu dee wax naa si lu ñaaw maa ngi jégalu nit laa rek damay wax sama opinion comprendre nga li ma xalaat laa waxuma li ma wax moo baax te waxuma li ma wax dëgg la comprendre nga sama xalaat laa yor wax nit laa yaa ngi dégg da ngeen ma laaj ma wax li ma xam ku ne wax li nga xam kon ñu ngi ñaanal Sénégal jàmm di ñaanal nag Franc ndam góor a sok ñang baalo xam nga day bëri le 22 moom double moteur maa ngi koy ñaanal ndam lu sedd guy Dame Sungeer day bëri dimanche yàlla na ko yàlla may ndam lu rëy Dame Sungeer xam nga Petit Lo day bëri juin bi Bécaye ñu ngi koy ñaanal ndam arnaqueur bi Bécaye arnaqueur bi ñu ngi koy ñaanal ndam xam nga Bécaye arnaqueur bi ñu ngi koy ñaanal ak waa Parcelles yëpp ku si mbër bu ndaw ba si mbër ku si am victoire gërëm nañ la ñaanal nañ la ñoom Petit fils de Lirou dafa am combat dafa mbër ñoom ñëpp ñaanal nañ leen Parcelles daal ñun ñu ngi si kaw ñu ngi si ginnaaw peace and love ñoo ko fa am yéen a ko fa am ay góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle la di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wéer góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lañ doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax